man affaire bi fu mu jël day waate. yow rek laa ci yaakaar man amatul kenn ku ma yaakaar pour yow. ah man daal wax naa ak moom lu bari yoon saa yi ma waxee ak moom daal fi mu taxaw rek lay taxaw. tanti bu njëkk bi erreur la woon mais gis nga bii man ak ndaw si sekkuñu dara sekkuñu ko. confiance moom fu mu amatul maas loolu kenn mënu ci dara ah dinaa essayer waxtaan ak moom ba xam. tanti jàppale ma nga xam nga man sama jabar dama ko bëgg moom rek laa am. loolu xam naa ko dinaa jéem daal mënuma la promettre dara nag. mais ñoo dem. waaw baax na. jàppale ma tanti. baax na. waaw kooka la. mën nga toog. man la tonton Fall. Ça va. waaw ça va. bien merci. jërëjëf. Ndeye Jum Samba waaw ma ne exposition vente Kalado bi kañ la. suba incha allah bu soobee yàlla dinaa si ñëw de. yaay. yow lan la. coupé sa téléphone. xanaa gisoo maa ngi wax téléphone doo may ma eggal. yaay cas bi moo gën a critique. Ndeye je te rappelle tout de suite incha allah. lan la. Maas mu ngi ci ak benn paa. ah. kii dafa mel ni papa madame Guèye la de. papa madame Guèye. ah waaw. waaw moom lan lay wut kon. yaay kii dafa ñëw jël si madame Guèye. waaw doo ma tool doom boo ñëwee doo wax lu leer. yow maa ngi lay wax nga toog jàpp sa téléphone bi. fay ma waay yow laa wax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo def. sant rek. sant ba. Fall la. Fall la man tamit. Fall. Saal jàmm rek Fall. Fall. naka waa kër gi. Fall alhamdulilah ñu ngi si def jàmm. maas Fall. alhamdulilah. naka waa kër gi. ñu ngi fa. alhamdulilah. da ngeen defal koor gi. salaamaaleykum. alhamdulilah. Ça ça va. ça va bien ça va maa ngi. mbaa yaa ngi ci jàmm. madame Guèye. ça va na nga def. yaa ngi si jàmm. Fall. ay Fall. man day doxatu jàmm laa te kilifa laa ci kër gi alors su ma déggee loo xam ne nii wax dëgg fa yàlla xamuma ko ci nit foog mu jóg dox ko wax ko ndax xale bii mbiram di bett na ma loolu loolu d'ailleurs moo ma indi fii ndax dama koo xam ci jullite te am pasteefu dogute bëgg jëkkëram nekk ci jàmm ak salaam ak moom wax dëgg fa yàlla ku yaru la bi ma déggee nag mbir mi dama ni naa waaxu ñëw dox si jàmm nga bëggoon a xam lan la lu xew ba lii am tonton. maa ngi jéggalu bu baax su ma sañoon sax doo déplacé wu. xam kay may seen kilifa nag dëgg la mën nañu waxtaan waaye kii bëgguma mu fekkee discussion bi. lu tax tigi. mais discussion bi man la concerné. awma lu may wax ak yow tonton laa mën a waxal. Fall kóog borom teyu ko waaye kookee kóog borom a ko tey. xam nga mbiru kuub yooyu indiwuñu fi waaw mbir mi daf ñu solool te am na fulla am na fayda looloo tax ma jóg bismillah. Mass defe ko ni mu ko waxee serelal mais tontu fi ñu fi war a wax
man la conseil mën naa toog. waa xam nga dañ nekk ci mbiru waxtaan na neex borom kër comme dañ ko fekk si defal li mu wax rek. nga dem kon. waaw nga toog ak ñàkk bañ a toog yëpp moo ci bokk yem su ma fi nekkee rek mu mel ni yaa ngi fi. tonton ma dem. seneen ko rek. ay waay nga ne dara. maa fi Fall kon maa ngi dem bàyyi leen ngeen waxtaan. waaw tey waaw tête à tête. ah kon baax na kon ma dem. waaw jërëjëf. maa fi kon maa ngi dem de. waa demal yaay. xam nga luy ful la boo jógee danga ciy waxtaan ak ndey sa yaay la mu nga toog ci njàqare xamul lu muy doxale lii dafa yomb wax jarul la denc nëppal goo gis bu mujjee rek day gaañ boromam xam nga lu mu lay yëgal soo bëggee man ma d'accord ak yow comme na nga ko daan defee démb ak bërki démb na nga def ful la maa ngi dem suma yoon ah soofu ngeen lool jëfu xale yi bu leen ma ci jógloo ci am dégg ngeen li mu leen wax man fulla laay doxee ah vraiment bett nga ma quoi ah moo ko mën a defee lii ah nit day am personnalité ah mais jigéen ji la mën ci kaw kàddu génneel nga bañ a génn c'est quoi noo koy defee et puis yow man da nga ma rusloo su ma xamoon ne yëf yi nii la demee du ma fi ñëw. mais tonton. non ma xamoon lii man damaa rus sax. maa ni nit day am maturité quand même tamit lii doo ko mënee def ah lan laa def mais xamuloo ko. la ko taxee jóge kër xam nga ko nga naan noonu xam nga ni xel mi su ma ko géntoon du ma ñëw tàllal oto bi ñu dem waay. yow yaa bon xam li bon yow xam nga ne yow sama àq di dal li nga ma def nii balaa ngay dee di nga ko gis laa wax jigéen ju bon nga sa genre yi moo tax benn góor mënatu respecté xale yu jigéen ñi. bu lox ak man yàlla na sama àq daal te di nga ko gis vampire nga xamul vipère nga vampire bi nga doon. lii lan la lii lan la. xam nga lii ma nekk ne yow yaa ma ko. sama wéetaay bi man dama tam sama jëkkër di toog sama wet alalu golo ca lex ba. dan nii di mel ni xar bu amul génn fu ne mu nekk fi ci guddi gi nii yaa ko may fit ñemewoo doo koy mayee fit di wax ay wax. xam ne bu seen jabar tolloo fii dañuy bëgg lépp bett leen. lu mu leen di bett kii du daw responsable kii moom góor bu ñeme responsable. du daw du loolu day doxal te yaa ko may fit. waaw mas mi lu mel ni gën a gerte waan yow.
man la ma summi sa yaram bi nii mbaa jàmm la yow gaawee lu xew mas sa yaram bi summeeku nii mbaa jàmm la yaay ya sama jabar dem na dafa gannaaw la madame Guèye lan daa wàcc liggéey ndaw xale bu rafet dem na lan lu ko rek yaay sama jabar war na ma ginnaaw waaye nga woon ko kanam. bi ma toog ma la ko baax de yaay dimbali ma jël sama jabar bu ma dugal sa yaa ñàkk fayda yi de yaa ngi watatu man kenn du ma watat bu ma ko waxaat Fama yow fi rek kaña nga rek kaña yow dama lay incité lu leen Fama dimbali ma Fama dama jël sama jabar deret xoolatuma lu saa bu nu lee man a yow dama lay incité parce que état bi ma toll nii nga ñëw di ma annoncé ay nouvelles yow xale bu ndaw bu nekk ci buntu àddunaam jonga ma nga ñëw naan dem na fu mu dem fu mu jëm fu mu jëm Maguette jël sama jabar Maguette man kii di rooti nga bëgg koy yenn yow mbëggeelu indoo fi jeex. Maguette dimbali ma yow di yóbbu madame Guèye moo fi indi Maguette place bu la bëgg a toogee nga ne ko mu dem jëlee la sa jabar kii réer na di yow Moussa Kinsi qu'est-ce qu'il y a yow. waaw damaa jaaxle. billaahi Moussa Kinsi boo dof loo ba dof fi yow. sa sikkim bu rëy bi ci la xale di jàppandu naan la dafooy mbaay dof sa njëg sa mbaay.